waaye boo weesoo époque yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaaba yi nga ñëw ci taabiin yi boroom xam-xamu lislaam bi yépp jigéen a leen ut jigéen a leen formé jëlal imaam Malik mi nga xam ne mooy imaamu daaril hijra imaam Malik bu dul woon yaayam ab rappeur lay doon mais ki tax mu bàyyi rap ñëw ci daara yaayam la kon jigéen a wattu daara foofu ndax bu dul woon yaayam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du wax ne yushaku nnaasu an yadribu akbaad al ibil yatlubuuna al ilm wala yajiduuna aalama min aalimi al madina boo jëlee imaam Shafii yaayam la boo jëlee imaam Ahmad ibnu Hanbal yaayam la boo jëlee Sufyaanu Thawri yaayam la boo jëlee keneen ak keneen moo tax ñu ne ummahaat yasnaana rijaal ay jigéen yoo xam ne ñoo tabax ay góor yi ŋànk daara umma islamique bi waaye foofa sori na bu dee fii gën ñoo jege Sénégal fee ci Fuuta amoon na fa soxna su tedd suñ doon wax Adama Aïcha mooy yaayu Cheikh El Hadj Omarul Fuuti Cheikh Omar keroog ba mu tegee tànkam Égypte gis ñu bind fa ne mislu ko alf maanaam noo mën a mel boo xasee agsi fii ci Égypte loo fiy jaay rek sa junniy morom danañ ko jënd mu ne illa ana Umar ibn Saïd mu ne ba mu des man ñu ne ko lu tax mu ne ndax soxna si ma boof tojtal ma amul Fuuta amul Égypte waaye it yamu fa borom sër ba ca gaaya kooku wattu na daara moo nekkoon ca daara Cerno Malick Sow di fóotal xale ya di leen toggal di jël dugub di ko jox picc yi ba mu yëg Cheikh El Hadj Omar mu yëkkati sër ba jaayanteeg moom moo tax foofa Malick génn fa mudarrisan kulla fannin kaana mundarisan bayna al madarisi biidaanan wa suudaana waaw nga xam ne peeg na lépp bu sharia yonent bi faroon mu bindaat ko waman lii bi warshin bal junaydi wala shaari waman lii bi aadaabin wa darbil muaddadi waman lii bi bazlil fiqhi wa naxwi mantiqin maanin bayaanin maaniha badiin bi musaidi waman lii bi najmin fi nujuumi wa muusilin usulan arudan siirat al badri miqwadi waaye yamu fa bi maam faa wadd joué loolu beneen soxna dafa joué muy soxna Roqee Njaay keroog ba mu jëlee xaalis ba ko Seydil Hadji Malick joxoon mu jël ca téeméeri ngurdu dem ba ca marché ba jënd ci ay téere ñëw jox ko Seydil Hadji Malick radiyallahu anhu lu ko Maodo wax da nga fi jur ku xam lii ak leneen moo tax wama malikun adra min ibni ruqayatin bima huwa fi diinin wa fi sunnatin awla wala shafii adna ila alfahmi min fatan tasawuruhu bil aqli qad jawaza al aqla moo tax Serigne Cheikh gis nga rendre hommage soxna Roqaya moo tax ci bayit boobu tuddul Seydil Hadji Malick soxna Roqaya la tudd daf ne Malick imam Malick gënul xam doomu Roqaya Njaay ji ngeen baal ma ci sàllalu bi waaye firi bee tax gënul xam doomu soxna Roqaya Njaay ji li ci texte waaye mu ne bu dee analyser xam-xam imam Shafii rawul Serigne Babacar Sy waaye yamu fa am na soxna sii muy suñu maam soxna asukan taxawaayam njàmbaaram sonn moo tax mu am ka nga xam ne wax ne lu nit di xam na ko afnaytu asbaab alxayaati dirasatan wa balawtu kulla wasaa'il al irfaani maa peeg lépp kooku sàmm na daara waaye yemu fa di soxna su fi dem mu ne man maa nga jóge Sokone sama waajur wu góor moo taalif Diyaa Nayrayni moo taalif téere tafsir boo xam ne ni benn boroom xam-xam taalifu ko ma jóge Sokone muy daara ma ñëw Tiwaawan muy daara kon danaa fi jur borom daara moo tax mu jur murshidul ulama Muhammadul Mustafa Sy murshidul ulama
Mouhamadul Moustapha Sy murshidul ulama bil bayyinaati tafasiran wa shurraha safinat alxaqi yabni jaa'ilan dusuran min alxadisi wa bilqur'ani alwaaha kooku mooy Cheikh Seyd Mouhamadul Moustapha Sy mi sos jaamiatu mustarshidin wal mustarshidaat baren ji ñu ngi ci 28e édition kon daara ji fayul mooy le porteur du flambeau looloo tax les femmes dévouées jërëjëf maam looloo tax les femmes dévouées dal murshid daal ne nag ñun danañ gunge borom daara ji ci daaram jàppale ko loolu mooy suñu yitte ànd ko ñu ñu ko war a àndal tabaarakallaahu loolu moo tax ci seen programme gannaaw 8 mars bii nga xam ne def nañ ko muy 8 mars bu spécial très spécial sax macha allah ngir yàlla ak li fi wàcc ci seen yéene ak ci seen yitte mu am nag beneen programme borom daara ji muy Cheikh Seyd Mouhamadul Moustapha Sy bésam a ngi ñëw bés boobu nu mu tudd yawmul murshid xam nga maam Seydil Hadji Malick radiallahu anhu dafa ne ku ne sa bés nga am te ka nga am bésam mooy sa bés mu ne man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laa am moo tax sururun fii sururin wa iidun duuna ayaadil uyuuni waaye ñun nag dafa am ku ñu am mooy góor gi nga xam ne loolu benn bindkat waxoon ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo fekk ay matière brute mu def leen produit fini waaye ñun ñëpp laata ñuy ñëw ci Seydou Mouhamadul Moustapha Sy ay ëkku matt lañu woon moo ñu yett defar ñu ba ku ci nekk ni nga mel ci jikko tey ba penc moo daagu ñu naw la moom la kooku bésam a ngi ñëw bésam a ngi ñëw bés boobu mooy yawmul murshid les femmes dévouées dal murshid ne ren dañ cee am programme bu spécial programme bu spécial bi mooy le 14 dañoo bëgg a dem Dakar Arena buñ demee Dakar Arena tert fa góor gu tedd gi mu am animation am waxtaan waaye entrée gratuite la ca Dakar Arena léegi nag ñu ne ngant amul de bu boobaa dañoo bëgg fu mustarshid nekk ñu indaale liir yi boot màggat ñi raam ndaw ñi góor ñi jigéen ñi ñépp ila Arena xam nga la sëñ Cheikh waxoon fa inni iza raaytu Arena reena inni iza raaytu Arena reena waaye ku ne Arena sax da ngay faf ree moo tax boo ne Arena faf naa ree Dakar Arena le 14 juin incha allah muy bés boo xam ne bésu feeñal cofeel la bésu feeñal mbégte la bésu wane li nga am la muy Cheikh Seyd Mouhamadul Moustapha Sy waaye yemu fa ren dañ cee yokk leneen loo xam ne lu spécial la lu très spécial waaw dañ cee yokk leneen lu très spécial muy le 28 ñun ñëpp dañuy dagg billet jël avion dem Italie ca Brescia defaat fa yawmul murshid ndax ni Sénégal soxlaa leeru Cheikh Seyd Mouhamadul Moustapha Sy noonu la ko Europe soxlaa Europe sax ko gën a soxla moo tax yawmul murshid en 2 temps la bi yoon fii ci Sénégal fële ca Italie bu dee Sénégal nag le 12 le 13 dañ ko daan defee dañuy def guddi àjjuma def xadratul juma apothéose bi nekk nag ca Dakar Arena buñ jógee Arena ñu waaj 10 jours jëlaat billet dem Italie Brescia foofa it entrée gratuite la
bu ko defee loolu moo nekkoon message bi nga xam ne les femmes dévouées ñi ngi ko doon jottali. ñu ne nag am na tournée yu ñu bëggoon def ci base bi ñu ngi koy fàttali responsable yi danañ def descente ci tournée yooyu pour mottali waxtaan bi ak base bi yëpp su ko defee maam kon loolu programme baa ngi noonu xam nañ ne yéen a ci jiitu yaag sa mbokk yu baax yi maam Cheikh ak sëñ Babacar ak mbooleem responsable yi nga xam ne ñoo fi nekk ñëpp jàpp ci ndax yàlla ki ñu am muy Cheikh Seydou Mouhamadul Moustapha Sy hafiz. gannaaw bi nga seetaan vidéo bi ba pare ñu ngi lay ñaan nga bës fii ñu bind j'aime bu fekkee gën ci chaîne bi nag bësal fii nii ñu bind s'abonné après nga activé cloche bii nii mën nga tamit wax sa xalaat fii nii si commentaire yi lii nag doo ci fay dara te dina tax